taxaw ci élection locale yi kenn xamagul ban waxtu lay doon ba fii jiixi jaaxa am na moom la askan wi jaaxle lool ndax ba fii kenn mënagul xam ban waxtu la ñuy amal yooyu de élection tànnee fu ñuy war a jiite gox yi di élection locale décret ga ko war a jëmmal daanaka sotteegul mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien màggalu Tuuba Mbàkke atum 2026 yéen a bi ne jeexal nañ ko jàmm taxaw seetlu gu yaatu nag ci bile màggal yéen a bi jox kaddu Mamadou Makhtar Cissé jawru ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi xam le ne mënuñoo tabax Sénégal ci xaajaloo faw ñu booloo doon benn Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kaddu xalif bi wax na ci xam le ne ci jamono ji seetlu gi mooy jikko yàqu yeeg daanaka yar gu xaw a des ba tax na faw ñu jublu taxawaat njaboot gi mun a aar lu bëree bëri ci mim réew di Sénégal yéen a bi di Sud Quotidien cérémonie officielle bu téeméer ak fanweer ak ñaareelu édition bu màggalu Touba Mbacké waxtaane nañ fa wàllu jàmm ak cohésion nees mun a def ba askan wi booloo doon benn ak i tamit matuwaayu mat sëkk yoo xamante ne kenn ku ne war na koo jël ngir Sénégal mun a jëm ca kanam Mouhamadou Makhtar Cissé jawru ngi ñu denk wàllu kaarange bi réew mi wax na ci wàllu accident yi nga xamante ne metti na lool bokk na ci ne wàllu circulation yeneen ak yeneen ba tax na sas na takk der yi ñu béy ci seen waar ci anam yi gën mu ngi ci yéen a bi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk yéen a bi di Le Quotidien ne Touba feesoon del ak ay doomi aadama foo tourné gis limbu takku ci ay doomi aadama yéen a cabinet Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général des Mourides daanaka jot na fa yëkkati ay kaddu bokk na ci soñu na ñëpp xam le ne jamono ji ñu toll yàqu gi feeñ ci jamono feeñ ci géej géej jéere ji ak ñaawteef yu fi am faw ñu faggu faw itamit ñu tàppe xol yi booloo doon benn fexe ba sàmm jàmmi réew mi Mouhamadou Makhtar Cissé jawru gi ñu denk wàllu karange bi réew mi ne ñëpp booloo doon benn bokk na ci càkkuteefu màggalu pour ren ji mun nañoo wute lool gis-gis waaye nag yéene bi na rafet bu ñu sukkandikoo ci jawru gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi yéen a bi ñu xaymal accident yi am ci bile màggal lu toll ci ñaar fukki bakkan ak ñaar ñoo ca rot yéen a bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen a bi di yor gi ne cérémonie officielle beeg kàddu yu am solo ya fa tukkee grand màggal bu Touba jeex na waaye nag jeexee nag ndigal goo xamante ne tukkee na ci xalif général des Mourides mi sàkku ñëpp ñu fexe ba jublu ci jàmm réew mi nañu jàmmoo suñu biir tabax suñu Sénégal gi de yéen cabinet moom la xalif général des Mourides sàkku ci askan wi jota rafetlu itamit ni màggalu ren ji demee yéen kabi di Le Soleil dem ca Touba Mbacké Mouhamadou Makhtar Cissé bokk na ci àdduna ci li nga xamante ne mooy taxawaayu état ci bile màggal bokk na ci fexe sax ba teel a waxtaanee édition yu jëm doon na lu suuxal lool état xalif général des Mourides xam le ne buñ ci teelee jóg xëy na lu bari ci ay jafe-jafe mun nañ ko fàggul gouvernement bi feddaliwaat taxawaayam ca Touba Mbacké bokk na ci Mouhamadou Makhtar Cissé xam le ne kàdduk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy bëgg na fee bàyyi woy wu rafet ndax lu mu yàgg nguur gi tàbbi ci loxoom dina jóge ci ay loxoom dem ci yeneen i loxo bokk na ci ne la ko yitteel mooy fexe ba jàmm réew mi mu mun cee dox ak i tamit fexe ba rafetal am ci diggante askan wi lu mu jot rafetlu bokk na ci accident yeeg circulation beeg na mu demee jaxasoo gi ci am Mouhamadou Makhtar Cissé daal di sas takk der yi ñu def seen kéemtalaay kattan ngir sàmm jàmmi ngir sàmm kaaraange askan wi maanaam nañu jaayante ba lépp loo xamante ne tolof la ci askan wi mun a teggeeku daanaka ñoom takk der yi ñoo war a bañ a nelaw waaye nag nañu fexe ba askan wi nelaw ba yandoor mu ngi ci yéen bi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk yéen bi di info du jour xëy duñu xam rek Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi woote jàmm ak njàngalep Serigne Touba ñu mun koo sàmm loolee nag jur na mbégte ci taalibe yi rafetlu nañu discours gi ni mel imam Omar Diène jiite imam yeeg ulema yu Sénégal rafetlu na discours bi xalif bi yëkkati ne yegsi na ci waxtoom mu ngi ci yéen bi di info du jour yéen bi di Les Échos xëy duñu xaymal ne màggalu Tuuba ren ji lim bu takku ci ay koppar la jur maanaam koom gi daanaka jot na suqaliku ca Tuuba Mbacké ndax lu toll ci juróom-benn téeméeri milliards ak fanweer la moom mooy koppar gi tukkee ci bile màggal yéen bi di Les Échos moo ñu ko xibaar l'info dañu dégtal ne màggal ga jeex na ëllëgu màggal gi doonu toon férié bokk na ci nag loolee jur wetaay bu mag a mag fii ci Ndakaaru liggéeykat yu bari xëy du mooyu seen liggéey loolee nag doon lu metti lool jëru ngi ñu denk wàllu fonction publique
Mamadou Lamine Diante mi gis ne ca ministère am lu toll ci téeméeri liggéeykat ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent yoo xamante ne kenn jotuta liggéey démb ba tax na dina ne njébal kayit guy wane ne kenn ku ne na wax li tax liggéey si woo te démb doonutoon férié yéen a bi di l'info moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. bu dee yéen a bi di libération mu ngi ñuy dégtal lu aju ci jawriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange jawriñ gi ñu dénk wàllu yoon maître Moussa Sarr démb ma nga woon ca kaso ba Rëbës xaaju guddi la fa dem ngir ne meeku melokaanu kaso googe ak chambre yi nga xamante ne daanaka foofa dem fees na del ak ñi caabi féete ginnaaw bokk na ci chambre 3 9 10 14 ak 43 bu ne fees del ak ay doomi aadama moom la def yéen a bi ba tax na jawriñ gi nemmeeku ji kaso googu ngir xool yan matuwaay lañ ci jël fexe ba nekkinu ñi caabi féete ginnaaw seen nekkin doon lu mucc ayib ñu fexe ba sàmmal leen seen àq ak yelleef doon lu yitteel Moussa Sarr di jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon mbokk yi yema fu ñu jeexale xibaaru suba si tënk la woon ci xëtu yéenekaay dañ ci dikkaat incha allah na mu gën a yaatoo lu nuyoo tàggatoo jot na amoon mbégte lool doon den ko dégtal jaajëfal Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njëre ku ne ndombo nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju